Mais le grand maestro, mon papa de valeur, mais tu es le meilleur, tu es le meilleur, tu es le meilleur, tu es le meilleur. Aduna nga fi indi aduna loolu yombul de billahi yombul ku mën na def salle bi complet seen baa nga ca ginnaaw kenn du yow dundal ku ko mën a ku koy jéem bokkul tu es le meilleur des meilleurs laay dëgg na waaw à l'instant physique moom la ñuy def nii waaye suñu show préparé nañ ko bu baax a baax li ñu bëgg rek mooy nit ñi teel a ñëw parce que spectacle dafay teel a commencé pour que ñu am temps bi nga xam ne lan leen yéene. lay dëgg la loo tudd doyul kenn du yow la ilaha illallah ay waay Famara Très bien. Ak modeste. Est-ce que je peux essayer? C'est fermé. Fépp lañ fermé. Tubaab bi jaaxaan nañu ne dañuy liggéey. Attention. Hey. Hey. Jaajëf. Hey. Didier. Ça va? Oui, ça va bien. Ready? C'est bon. Super. Super. À tout de suite. Ah waaw. Ndiol. Ay ca gaay. Birane maa ngi lay gërëm. Birane maa ngi lay nuyu. Birane namm naa la. Kenn yow sama waa ji namm naa la. Le meilleur. Wow. Ça va? Cool? Yes. Alors. Oui. Ah, kontaan naa de. Très bien. Demul. Bi mooy topp dans Paris. Ci biir Paris. Attention. Attention. D'abord, Sibou d'abord, ensuite, puis Moussa, puis Ibrahima. Merci. Les guitares, c'est... Alors? Ça va? Bien. Ndiaga ça va? Alors? Bien. Ça va? Ndiaga kaay bu testé kii bi. Mon ami. moo tax ma ni kër gi bu doon jigéen la mën naa ne sunu jekk Barke Sëriñ da. Dëgg la. ñu ngi fi dugg ak ndaanaan bu ñuy wax Jacques Higelin di tëgg benn morceau pendant un mois de Bercy moo tax ñun saa yu ñu fi duggee rek film bi cassette bi day rewind day ñëwaat delluwaat gannaaw tu vois mais Youssou Ndour ak Super Étoile c'est des professionnels. dëgg la professionnel yu wóor sax. professionnalisme rek ci la ñuy dox. barki yàlla. xam nga doo toog sax ba ci télé bi ñu publicité Youssou Ndour ñu ne ma ngay dem États-Unis wala ma ngay dem Scandinavia wala ma ngay dem Japon wala ma ngay dem feneen. leen di jékki-jékki rek gis image. loolu nag liggéeyu 40 ans la. dëgg la. tu vois ba li ñu nar rek moom mooy nit ñi teel a ñëw
ñu jox leen 3 heures de concert. 3 heures de concert yàlla na yàlla guddal sa fan père. amiin loo dund doy. toj nga grand théâtre. loolu la ma père wax démb man pour man bàyyiwu ko xel sax. bàyyi bañ a bàyyi xel. démb damaa ñëw mu ne ma toj nga fa. caaye ji lu ne la. caaye ji te caaye maçon bu ma fekk foofu rek la de. programme wu ma ko de. déedéet barki borom Riche Tuubaa wax la ma ko. waaw mais Père Assane mais ci loo ne maa yaa ngi ci jàmm yaa ngi am jàmm bu baax tey loo nar comme noonu rek moom wax na lépp wax na lépp waaw yow kenn du yow da ngaa baax mais le grand maestro Ndiaga Ndour les artistes sont en train de monter dans le chaîne ah tey mu nekk bis boo xam ne ah c'est du jour c'est du fête bis de valeur la ñu ngi préparé pour Blanche waaw waaw mais ça c'est les professionnalismes ça c'est les personnalités mais Père Jimmy Mbaye le grand guitariste le grand maestro mais Père tey loo nar bëgg ketchup ba ketchup kontaan la ilaha illallah lii moom man rek ko am ketchup rek lay bëgg tey yaa wax loolu du sonn kon tey loo fi def maa ko moom yaa ko moom barki Serigne Bamba loo dund doyul mais doom day tey nag loo nar ak a mën a way mais ni ko Père Djibi waxee rek comme yow ñëw nga waaw suñu xel dal na barki Serigne yow Bamba boo ñëwul baaxul bi lay dëgg la ketchup la ñu wax bi lay dëgg la biir si Paris bi lay dëgg la dana neex bi lay dëgg la mais le maestro way monsieur mais ci loo nee mais xoolal kontaan si yow rek. dama gëstu gis rek ma ne li raw grand théâtre mooy fii tey. barki Serigne Bamba tey du yomb mais ça c'est mon papa de valeur mais fils. mes pères tranquille. yow ñëpp yow lañ bëgg kontaan ci yow. barki Serigne gars yi nee nañ tu as gardé ton qualité jusqu'à la mort amiin waay. yow gudd fan ak wér rek la ñu lay ñaan amiin mon fils. say valeur sa dignité sa baax sa jantal fàllu laa gis démb yaakaar ni moo la mag mais père loolu ay qualité la loolu hygiène de vie moo koy maye jërëjëf fils. dundal ba say may di baawaan Amiin. mais loo nar tey waaw mais comme d'habitude rek ni ñu ko yàgg doxalee rek mais di sant yàlla nag moom mi ñu may ñu fekke ak tal daal nañu may ñu yeggali ci jàmm waaw fils kër gi xam nañ ko de. xam nga ko di yaa ko sanc maa ko waa ji toog. barke Serigne Bamba Père Assane loo dund doyul kër gi seen kër la kër gi ñu ngi fi dugg 1985 ndeysaan amaana ñuy seetaani tey seetaan si ñu ci bari jut